bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki atasawuful islaam yi maa ngi leen di nuyu baax di leen siyaara. ñëw nañ ci seen darsu bi nga xamante ni moom la ñu amal ci maqamatul xariri muy téere boo xam ne am na solo lool ci wàllu langu arab mu jëm ci wàllu adab nag buñ ko waxee mën naa nekk wesar mën naa doon itam li nga xam ne mooy way waaye daal day doon wax joo xamante ne ju ñu nose la nekk wax joo xamante ne ju ñu xoromal la ba mu doon wax joo xamante ni lu neex lay doon ci ak dégg. su ko defee mu nekk téere boo xam ne itam mën na laa dimbali bu baax a baax ci langu arab rawatina li nga xamante ni moom la ñu tuddee vocabulaire muy ay mufradaat nga xam ne mën nga cee xam lu baree bari loo xamante ni ci langu arab foo ko gisee rek mën koo xam ndax ku ne xam na ne arab moom li nga xam ci mufradaat yi lu mu gën a bari rek sa dégg arab di gën a jàppandi. su ko defee ki ko taalif nag mooy abu muhammad al qasim ibnu ali ibnu muhammad ibnu usman al hariri al basri kooku mooy ki nga xamante ni moom moo ko taalif. ci tàmbali bi dafa wax ne allahuma yow yàlla inna naka nun nahmadu ko danañu la sant alama ca la nga xam ne alamta xamle nga ko minal bayaani ci rafetug wax wa alhamta ta nga yenkewale ko minat tibyaani ci béralu xol. yow yàlla ñu ngi lay sant ci xamle gi nga xamante ni xamal nga ko doomu aadama ci bayaan ak tibyaan buñ ko waxee dafay dellu ci xol, al bayaan buñ ko waxee dafay dellu ci li nga xamante ni mooy aw làmmiñ. mi ngi sant yàlla daal mi nga xam ne moo may doomu aadama mu mën a xalaat ci xolam dara xam ko ginnaaw bi mu ko xamee itam mu mën koo génn ci aw làmmiñam. kooku yàlla sunu borom tabaraka wa taala daf ko defal doomu aadama moo tax mu naan arrahman allama al quran xalaqal insana allamahul bayaan. kon bayaan buñ ko waxee mooy li nit ki di génn ci làmmiñam di ko wax nit ñi di ko dégg mu doon loo xamante ni lu fasaaxa la loo xam ne ku ko dégg dana mën a xam lii lu mu waaye at tibyaan itam mooy loo xam ne ci xol lay dellu. moo tax mu ne ko allahuma yow yàlla inaa naka nun nahmadu ko danañu la sant alama ja la nga xam ne àllamta xamle nga ko minal bayaani ci rafetug wax wa alhamta ta nga yenkewale ko minal tibyaani ci biralu xol. kama nahmaduka ni ki ñu lay sante alama ca la nga xam ne asbaxta jotal nga ko minal ataa ci may ga wa asbalta ta nga sëmbërtal ko minal xitaa ci muuraay ga. mu ne yow yàlla noonu itam lañ lay sante ci sa may yu baree bari yi nga xamante ni moom nga ñu may jotal ko ci ñun lool waaye tamit muur ñu mbalaanam sutura ba lépp loo xamante ni ñu ngi koy def te mu nekk loo xam ne kenn yëgu ko dul yow nga sànguñu mbalaanum sutura ba tax nit ñi duñu xamal dara. loolu itam ba tey ñu ngi la ci sant. mu ne wana asu te ñuy muslu bi ka ci yow min sirratil lasani ci ñawug làmmiñ wa fudoolil xasari ak caaxaane bebent. noonu itam nañ la ñuy musloo ci yow nga ñaan noonu lañ ne ñaane ngir nga musal ñu ci làmmiñ wu ñaw woo xamante ni day topp ak mën a waxam rek ba tax mu wax loo xam ne waru ko wax. loolu ñu ngi lay ci ñaan nga musal ñu ci waaye wax ju bari itam joo xamante ni amul njariñ itam ñu ngi ñaan nga musul ñu ci. loolu mooy fudoolil xasar wax joo xam ne daal bari na lool waaye taxu ko am njariñ loolu. kamaana on su nekk ñuy musloo bi kacce wa min maarratil lakani ci ay bi dotam wa fudoohil xasari ak gàcc ak lottu ci wax. noonu itam la ñuy ñaan nga musal ñu ci làmmiñ woo xam ne dafa dotam. maarratil lakan mooy làmmiñ woo xam ne daal dafa dotam ba mënta wax la mu bëgg a wax c'est-à-dire xam na li mu war a wax mën na ko wax waaye làmmiñ ci moo tax. waaw xam nga bu fekkee ne ko dotam la bu doon wax tey ji baat bii mati muy ma arratil lakan danaan ma ay yati yakan loolu lay wax. loolu làmmiñ wu tax moo koy waral. mu ne kon yow yàlla ñu ngi ñaan nga musal ñu ci loola. fudoohil xasar nag mooy làmmiñ wi toqut defut daara waaye nag problème bi mu am mooy fasaaxa gu mën a leerale la mu bëgg a leeral la amut. loolu da nga ko gis da nga gis koo xam ne bari na xam-xam lool sax waaye yàlla dogal na mënta wax
waaw faaw ñu jottalil ko pour mu mën a wax li mu bëgg a wax waaye mënta leeral li mu bëgg a wax kon ayib joo xam ne dafay dellu ci aw làmmiñ ak ayib woo xamante ni nekkul ci làmmiñ sax waaye nag yàlla dafa dogal nit ki ci boppam moo amul fasaaxa ak mën a leeral la mu bëgg a leeral loolu ñu ngi lay ñaan nga musul ñu ci mooy maaratil lakan ak fodohil xasar mu ne war nastak fii ñoo ngi sàkkoo fego bi ka ci yow al iftitaane fitna wooga bi itra il maadixi ci jayu aji tagg ja wa irda il musaamixi ak du mooyu aji jàppandi jikko ja kama nastak fii nekk ñuy sàkkoo fego bi ka ci yow al intisaaba sampu li isra il qaadixi ñeel xeebug aji jam ja wa hëtkil faadixi ak xott suturak aji gàccel ja mu ne yow yàlla ñu ngi lay ñaan nga fegal ñu ñuy fitnawu ci jay yoo xam ne ki nga xam ne daf ñuy tagg mi ngi ñu koy jay waaw nag ñu dimbali ba ku ñu jay itam duñ jayaxu ndax xam nga mënees na laa jay waaye lay problème ba mooy la nga xamante ni mooy ayib ji mooy nga jayaxu waaw yàlla daal dimbali ñu ba buñ ñu jayee itam duñ jayaxu buñ fitnawu ci tagg yu ñuy tagg ak jay yu ñuy jay ba tax ñu teg suñu bopp foo xam ne àggun fa yonente bi alayhi salaatu salaam waxoon na ko saxaaba yi ne leen bu leen ma jay comme li nga xamante ne Isa ibnu Maryama nasaraan si dañ koo jay te mooy jël ko teg ko palaasu yàlla ba tax daal mu àgg foo ñu teg ko foo xamante ne àggu fa mu ne ko kon yow yàlla ñu ngi ñaan nga fegal ñu ñuy fitnawu ci jayu koo xamante ni mi ngi ñuy tagg di ñu teg foo xam ne ñun àggun fa koo xam ne itam yàlla dafa dogal mu doon ko jàppandi jikko jur ku rafet jikko ba tax bu ànd ak yow itam boo defee loo xamante ne du noona du tee rek mu dummo yu daal di wax ne du la wax dara du la critiquer ci dara kooku itam ñu ngi ñaan nga fegal ñu ko ndax kooku itam bëgg gim la bëgg wala sopp gim la sopp day tax daanaka du la critiquer ci lenn loo def rek mu ne baax kooku itam ñu ngi ñaan nga fegal ñu ko waaye nit koo xam ne itam dafa doon koo xam ne jikkoom da koo taxut a rafet nga xam ne foo ko fekk rek ma ngay xeebaatee ka ayibalaatee ka xotti sutura loo def mu ne baaxut kooku itam ñu ngi ñaan nga musal ñu ci kooku mooy al intisa kama nastakfi bi ka al intisaba li israil qaadihi wa hatkil faadihi kooku itam ñu ngi ñaan nga fegal ñu ko ndax moom loo def rek mu ne baaxut foo mu toll da lay ayibal ak di xotti sa sutura ak di la gàcceel kon ñu yemale ko fii comme dañoo waxoon ne yëf yi mu bañ a doon loo xamante ni dafay gudd kon ñu yemale ko fii rek ba beneen yoon buñ ñëwatee àggale ko incha allah in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullah